sama yaay dafa sonn sama kër papa sama benn maam avant muy gaañu daf ma daan wax naan ma sa famille yaay ku ci góorgóorlu di nga am dara. sama yaay dafa daj lu metti sama kër papa. man sama yaay dëkk village la sëyi dëkk bu naan jogo daj fa lu metti lu fa lu metti ba lépp tey fekk ko fa macha allah. ayca jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus seen influenceur TV mbégte la ak bànneex saa su ne ñuy janoog yéen si émission bi nga xamante ne boobu ñu dëppee kër seen influenceur di émission boo xamante ne dafay faral di dalal ay ndaanaan waaye tamit di émission boo xamante ni képp koo xamante ni nag daana nga ci la ngay def dinañ indi fii ci kër gi fas yéene si yow waxtaan te nag ñu dalal ci xale bu am jom tubaarkàlla koo xamante ni dafa ñëw marqué empreinte am ci lim def waaye tamit ñu dalal ci koo xamante ni Sénégalais dañ ko bëgg rawatina ahlu li nga xamante ni nag moom mooy géwal diaspora lañ koy daal di wax géwal diaspora maa ngi lay nuyu tuddee siyaara. asalaamaaleykum maa ngi lay fay bu baax moomu. di la jox sa wàccuwaay bu baax. di la nuyu di nuyu monde entier di nuyu Sénégal gépp di nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yi. di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa saa borom guddal aw fanam ci bàkk Seydina Mohamed. amiin yaa rabbal aalamiin di la nuyu bu baax di nuyu tamit aussi tamit kër gi ma ñëw muy seen influenceur. macha allah di nuyu président Momar di leen nuyu yéen ñëpp ak équipe bi fi nekk yëpp maa ngi leen nuyu. macha allah jërëjëf géwal kontaan nañ bu baax ci gis la gi luñ la gis suñu plateau bi. jërëjëf di wax ni wax dëgg fa yàlla bokk nga ci ndaanaan yi nga xamante ni jamono jii bu ñu nee benn kat ci communicateurs yi dinañ ñaareel bi yow lay daal di doon. dëgg la wax dëgg fa yàlla suñu borom teral la lool mais géwal nag tey day émission boo xamante ne wax dëgg fa yàlla émission bu ñëpp la. waaye nag kenn ku nekk ci sa domaine dinañ di jël fas yéene seq yi waxtaan tey ñu xëy rek gis géwal diaspora mu bokk ci géwal yi nga xamante ne tubaarkàlla ku xewleet di nga daal di woo géwal diaspora ana dooreem fan la. géwal diaspora nag benn xale la boo xam ni xale la boo xam ne daa ñëw rek imposé boppam ci dëkk bi. xale la boo xam ni sa tubaarkàlla wax lu baax ku baax amul géer amul géwal ñëpp koy wax waaye nag man géwal pire laa man sama yaay géwal la sama papa géwal la sama imaam ñëpp ay géwal lañu. macha allah li naan loo doon mu dëgër waaye loo for mu wadd man li may def kéréewu ma ko damaa jékki-jékki mu nekk ma nàmp ko mu nekk don ci man. macha allah looloo tax du ma koy def avec plaisir laa koy defee. réew mi nag sa tubaarkàlla bi ñu ñëwee fekk naa fi ay ndaanaan ni géwal di leen nuyu bu baax de passage fekk naa fi ay naandaan ñoom te dañuy wax lu baax ku baax waaye bi ma dikkee man nit ñi dañ maa bëgg sénégalais yi bëgg ma waaye nag ma fexe ba marqué sama empreinte ci réew mi ci wax lu baax bi fi ne amoo droit ci tudd ci réew mi benn waxkatu lu baax te nuyoo diaspora ñëwal taxaw dëgg la muy artiste muy mbërum làmb muy fecckat bi muy kilifa gi toog ci bureau bëgg ku ko waxal muy ki nga xam ne bëgg na ko ko publicité mais ki nga xam ne bëgg na ko ko wax lu baax dëgg la diaspora moom instant bi ñu toll nii moom ci réew mi doone benn communicateur ci réew mi ku nekk on top te waxoo diaspora taxawal loolu moom yàlla est-ce que jaar na tey ci li nga xamante ne moom mooy école yi jàng na daara foo na comme ni xale yi di fooyee. waaw jàng naa daara 2011 laa mokkal alxuraan. macha allah Touba laa jàngee alxuraan. aussi tamit jàng naa école mais école bi soriwuma ci ndax boobu. maa ngi ci gutum xaalis mi boobu dama daan. jàng teel a bëgg dërëm. waaw damay jàng école 14h du ma wàccee. dem waxi lu baax boobu bi may nekk xale ba léegi laa commencé wax lu baax ah. macha allah di yóbbu ay añ ñu may fay ay 200. xew du amee des fois sax xew da daan am nga dem ambiance foofu fecc foofu. def bruit am fa benn 3000 4000 5000 dem ñibbi. affaire bi dafa yàgg nekk ci man quoi. c'est-à-dire bëgg-bëgg la woon. waaw bëgg-bëgg la woon quoi jaar naa nag école mais école bi soriwuma ci C2 laa ci yem. C2 damaa jógee CP def C1 C2 arrêté. man yëm ma sax C2 CM1. nga ne xaaral ko ci utum dërëm. wax lu baax ku baax li waaw. mais dafa am benn mot boo xamante ni dafay faral di ñëw lu bari muy géwalu diaspora lan mooy indi mot boobu. géwalu diaspora président Macky Sall ma ko tuddee Istanbul Turquie. macha allah Turquie la ma ko tuddee moo ma gis mu ñëw fa di ànd ak ñu bari. ay borom doomal tànk ci Sénégal. mu ñëw fa doon seet si Erdogan président bu Istanbul. mu ñëw fa ma wax ko lu baax. mu ne ma yow waroo toog Istanbul yow demal ñibbi yow yaay géwalu diaspora maa la ko tuddee demal nga toog Sénégal doo demee Sénégal dina la dégg. macha allah te bi ma ko waxee bi ma ñëwee samp dëggal sama bopp gis naa li ma waxoon. man président Macky Sall moo ma tuddee géwalu diaspora. nga tuddee sa bopp géwalu diaspora waaw ma tuddee sama bopp géwalu diaspora ñëw nag sonal ñëpp. macha allah man damaa doy waar. géwalu diaspora jékki-jékki rek xëy wàcc ci kanamu nit ñi nag lakkal nit ñi Sénégal yëpp naan géwalu diaspora jàpp ni si sa carrière sonnoo ci est-ce que amoon nga ay jafe-jafe bi ngay door ak sa carrière. waaw léegi nga dem ci tànt ñu daat lay téye wala sax léegi nga dem ci fenn géwél yi mag yi ñu la kii di fa dugg ndax daf ñuy tànqal. waaw des fois sax bala maa ñëw la ñu joxe sama tur ni diw du ñëwee bu mu dugg.
waaw mais xam nga li yàlla def. des fois nit ki nga xam ne moom xew bi mën na laa bañ a sax xam mais yàlla mën naa dogal. xam man bu njëkk du ma mosaan dégg xew rek damay dem. dafa am sama benn màggatum géwél ba ma waxoon ni ma sagam yaa ngi soo commencé bëgg nga nit ñi xam la. del dem ci xew yi bul xaar ku la woo mais doo demee ba nit ñi xam la. su la neexee mën ngay toog ñu lay woo pour ngay dem mais des fois dama daa dem ci xew sax ñu téye ma. wala may wax géwél yi ni ma non looy wax nangam ak nangam wala ñu boole ñu xaar ñu séddoo ko ñoom bàyyi ma. waaye mooy yooyu yëpp jeex na. yooyu yëpp jeex na. ndax fexe naa ba marqué sama empreinte. kenn dàqu maa wax lu baax macha allah kenn dàqu maa jëf lu baax. mën na maa wax lu baax mën na maa def lu baax mën na maa defal nit lu baax. tey fi réew mi toll nii. communication moom macha allah nga gis ku ma ko gën a mën a def. ak koo xamante ne danaan der nit ñu bàyyi ko xel. gisuma ko ci réew mi. kon seen milieu bi am na ay sisante ak yooyu. luy loolu bien sûr. luy loolu. jàppal bu mu fi dugg wala ngay wax kenn daal lay feelu. wax wala may ñu noppil ñu wax ba noppi wala ngay wax ñu lay dagg. man du may wax kenn du ma dagg. du may wax kenn du ma dagg kay exemple du ma doon wax ci Momar mi président. waaw du ma nee der ci moom du amoon téeméeri géewale du ma waxee damay wax ba pare ñooñu soog a wax. lu tax loolu. non mais doon la ci man loolu doonu ma dëgg loo forme wadd yow tamit man ngay waxal de diaspora. lii nii kanam la jëm mais du reculer incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam duñu fi yàlla bàyyee. diaspora moom ca kaw ca kanam ci lu baax. te ku xewlu ci réew mi fi ne bëgg nga diaspora taxaw sa tànt wax la lu baax. nit ñi mu bëgg li yàlla def ci man def na ko ba pare ci man taal bi yàlla taal sànni ci ma tëggan fay ko nag. macha allah tey géwél comme ni ma ko daal di waxee bokk na ci géwél yi nga xamante ni wax dëgg fi yàlla dañoo jékki-jékki rek ci Sénégal yi nga xamante ni xamuñu ko woon ñu xëy rek gis muy def ay toile am inspiration boo xamante ni wax dëgg fi yàlla suñu borom def ko ci may ba loolu def ñu challenge ko. xalaat yi ngay xalaat di wax muy neex loolu fan la xalaat yooyu. waaw c'est que looy répété la wala looy jékki-jékki wax lii naturellement. waaw c'est que nag am na ci loom te doon la ci man mais xam nga doomu aadama bu ci nekk il faut nga am ku ñu lay accompagner ñu lay wër. ñoo xam ne danaa la communiquer nii jëfeel nii waxeel nii. am nga loolu demel nii bien sûr benn ci président Momar man bi may soog a tag avant 3 sénégalais dama xam 4 sénégalais Momar moo ma woo ba ma ñëw mënu ma toogal ma toog mënu ma daa am lu ma gis ci yow Momar. macha allah Momar seen influenceur. Momar business attitude moo ma woo ba ma ñëw ma toog ci bureau am bàkki Serigne Touba. je pense li may wax yow fi la fekk. boobu kenn xamaguma mu ne ma toogal defal nii dooy communiquer del def nii del sol lu baax del xeeñ lu neex. del waxe nii del jëfe nii tey. te tey lan ma digal tey ba ma ca toppee. te malgré tout ça am na sama xarit influenceurs yu bari yoo xamante ne nii moo leen teg ci programme ba tey ñëpp di leen dégg fenn fu ne ci monde entier. man moo ma defar loolu man Momar. bi mu ñëwee Dakar moom moo ba ma ñëw mën ma doxal nii defal nii maay sa lépp looy def Dakar woo ma lépp looy waaj a def woo ma lépp looy waaj a def communiqué woo ma xaleel la ci. macha allah waaw moo ma defal loolu. tey mës nga dem ci tànt gars yi di la xeeb peut-être ak ni ngay solo. ndax amaana comme bi ngay wax nii gis naa ci yenn ci say photo yoo xamante ne ay lox nga defoon. waaw tey ana lox yooyu ak lan moo waral nga dindi loolu ñëw silvissé sol lu rafet macha allah bokk nga ci géew li nga xamante ne jamono jii fu ñu dem. boo ma di sax dañu ni jaawale géer ñi. waaw. xalaat bi. man nag du ma dem ci xew mukk ñu xeeb ma ndax bala maa dem dinaa sol sama ñetti xob man jasneer 85 laa ci am 85 jasneer laa am. original. waal si wisi mënuma laa wax li ma ci am ni mu toll waal lii waal lii ma sol nii waal lu oyof damaa leseer rek fi ne. macha allah mais saa bu may dem ci xew yi dinaa am jasneer original te bu ma sol du ma solaat. waaw jasneer boo gis ma sol ko. xoolal du ma ko solaat. couleur yëpp laa ci am na sax yuy ñëw nii ci yoon wi. man du ma dem fenn ñu may xeeb. loolu moom amul. ci communication ci solin ci jëfin ndax man du ma demee ci xew wala maa def dara damay liir sa. jàng xool. waaw jàng xool tey président Momar mi du doon xew la tey. tey ngénte wala laneen ak laneen xew jàmm. bu ma ñëwee bala maa wax dara damay liir sa benn 5 minutes. dinaa xool fi ma war a duggee ak fi ma warut a duggee. yëpp am na ci. waaw. mais nit ku ci nekk doo yëmu sa place ñu teg la sa place. dëgg la nit ku ci nekk ak milieu bu mën a nekk. doo ca nekkee te maîtriser woo sa bopp. dañ lay jàppee comme moo sa febeerukaay te man kenn du ma pamte kenn du ma def loolu. man du ma demee ci xew bala ma ni def dara dama naan teg. liir sa fii nooy na nooyul te des fois ñun bala ñoo dem xew man dama part personnel man diaspora xew wu ma ni tëll du ma waree am dara dama koy xam. du ma warut am dara fii du baax. lu koy wane da ngay dem gis kàr-kàr yi rafet gaare nga ni fii moom gars yi déjà yaa ngi fi wala du ci loolu. waaw ci laa lay wax ni la loo doonu ma dëgg loo for ma wadd. da ngay dem rek. non doo xoolee ki ngay wayaan. du amee envie pour nga wax ko lu baax. ki nga waaw xam nga li naan yéene moo ëpp fay jëf doomu aadama des fois. sa communication sax mën na laa bañ mais yow yaa koy neex da lay yéene.
dëgg la des fois loolu day am ci nit des fois nit da nga ñëw di ko wax lu baax mun la man jàppee moo la wax lu baax li nga may wax man dama laa bëgg danga maa neex kooku day am yéene may la des fois nga tiim géer waxul lu ne ci àdduna dem ci maamam waxul lu ne du yëkkati sa xaalis may la ndax neexoo ko te li muy wax sentiroo ko loolu day am ci ay nit moo tax nag man sama kàddu gii ma yor suukar la wax jun suukar la man ku ma koy wax da nga koy jar ma séqu koog yow du ma nee der nga xam ne diaspora wax na la lu baax macha allah waaw loolu la yàlla dogal ci man te yàlla def na loolu ci man macha allah waaw tey Géwël Diaspora di nit koo xamante ni wax dëgg fi yàlla comme ni nga daal di waxee rek jëmm la joo xamante ni wax dëgg fi yàlla dafa neex ba pare mën mi daal di def waaye tey est-ce que sa début carrière tey doon nga xaw a dem fenn léeg-léegi say parents donte sax géwël nga ndax géwël bu dee waaye ne moom ay papaam wala ay yaayam dañu ko bul dem fii ak bul def nii est-ce que loolu doon na la dab waaw bi may soog commencé côté boobu si sama jabar la ma dalee sa jabar sama jabar tubaab la maa ngi koy nuyu de passage Ngone macha allah ma vie sama jabar tubaab la moom xamul yooyu ay waaye day jékki-jékki di ko gis ci internet bi ñu ko yónnee naan ko sa jëkkër ji sa lii dañ ci daan sax am ay coow mais après malgré tout ça moom bi mu demee ba xam ne lii sama dama koo bëgg te doon la ci man te it géwël la da cee ànd ak man léegi sax moom ma ko gën a bëgg léegi sax damay tëdd ak moom ba ci yàgg wala ma nekk fa ay 13h 14h 15h nekk ci néeg bi mu ne waa doo génn waxi lu baax billaahi moo ma ko gën a bëgg des fois sax daf may tooñ naan ma dooy waxi lu baax dee ma yóbbaale mais sama côté papa ak sama côté yaay moom musuma cee am ak ñoom problème waaw sama papa moom tout le temps la ma daan wax mooy dangaa am foo bokk am foo jógee te yow Touba nga dëkk foo mën a nekk ci àddina del xam ne Touba nga dëkk deel def lu baax deel wax lu baax te buñ la dégg dara ci lu ñàkk fayda te bul fréquenté ñu bon buñ la dugal ci lu bon te nga bàyyi xel say mbokk bàyyi xel sa famille bàyyi xel sa baay ak sa ndey xam ne lu baax lañ liggéey fii ci réew mi kenn mosu leen a sëlfaañe mën nañ ca loolu laa topp macha allah waaw léeg-léeg may faral di gis géwél ñu koy daal di tooñ mu ni musuma tux musuma laal sax si saa te milieu bi nag wax dëgg fa yàlla dafa doon milieu boo xamante ne nag ñu si bari tey buñ si nekkee kat ci showbiz am na si ñoo xamante ne moo leen yàq lan moo tax nga maintien loolu ba léegi gars yi des fois dañu soppiku loolu day am soppeeku wala nga jógee dëkk ba rek ñëw fii mel neneen mais loolu bien sûr loolu day am na ñoo xamante nii du ci communicateur rek am na ci ñoom teen sax bala ñoo dem ci milieu dañu soppiku dañu am lu ñuy jël soog a dem suñu demee ci lañu gën a mën a enfi waa ci lañu gën a am fit sax pour jàkkaarloog doomu aadama yi du boobaa doo ko jëlee doo ragal dara te loo bëgg a wax da nga koy wax loo bëgg a def da nga koy def des fois day am mais man moom jomm naa loolu man jomm naa loolu mottali koo dara man rus naa loolu man du ma mottali koo dara man ak ci lu mën a doon du ma volé du ma tux du ma màndi du ma def lu bon bàkki Cheikh Abdoulaye inshallah man du ma genre boobu te nag fréquenté naa koy tux fréquenté naa koy màndi fréquenté naa koy def lépp waaye doomu aadama bu ci nekk rek doo fréquenté doomu aadama mu am yu muy def 2 jours 3 jours war ngaa reculer lu tubaab naan revier sur terre dellul ginnaaw man ku ma àndal ñaari yoon ñetti yoon ma xam ne yaa ngi mottali koo dara rek dama lay bàyyi ma doo ma gisee sax sama vidéo yi nga gis yëpp man kase la man sël la man du ma ànd ak benn géwël man des fois sax Ismaël Baye ak Modou Mbaye laay àndal ñu yóbbaale ma seen oto ñu dem benn programme mais man lu dul loolu du ma ànd ak benn géwël dem fenn wayaani wala ànd ak kenn mais ay mottali koo dara nii log dara wala naan dara nii jamais de la vie. te jàpp nga ne am na ñu koy def ñoo xamante ne peut-être bien sûr am na ci ñoo xamante ni tey bala ñoo mën a wax dëgg wala bala ñoo mën a def li ñuy def dëgg faaw ñu mottali koo dara loolu day am mais xam nga yooyu yëpp rek taamu la xam nga doomu aadama bu ci nekk xam nga man li may def nii naturel la man triché wu ma man monté wu ma li ma jékki-jékki def nii ay géewulu diaspora monté ko wala yi doomu aadama yi du ñu seetaan vidéo bu naturel dañ koy xam du naturel dañ koy xam dëgg la man moom c'est naturel soow laa xam soow pur original ak côtelette bu tàng ak foie bool ca soble du ma mënee laal kaani du ma paree naat boisson tëdd comme yëfi géwél ni ko gars yi defee rek comme yëfi géwél moom dafa bëgg yàpp waaw côtelette bu tàng rek masha Allah côtelette bu tàng Aïcha mi ngi noonu saa su ne comme d'habitude ñu koy faral di defee Géwël Diaspora lañ fi daal di dalal muy koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi waaye tamit muy jàmbaar joo xamante ne suñu borom daf ko dimbali lool ci wàllum kàllaama ba tax na ku mu wax lu baax bu ñëwee tey suba di nga bëgg mu daal di ñëwaat mu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy seen milieu bi parce que milieu la bu doy waar boo xamante ni jamono ji ñuy gàmmook ñuy ras dem milieu boo dem am na fa waaye am na si ñoo xamante ni du ñu ay géwël tey nga gis leen ñuy géwël te keroog ma déggoon ci say kàddu nga ni mbir mi ku ci bokk di nga ci génn ku ci bokkul di nga ci génn acca ndax sa tubaarkàlla des fois da ngay dem ci xew sax da ngay rus la majeure partie bi nga xam ne dañuy ñëw di wax ci lu baax duñu ay géwël waaw ñu ci bëree duñ ay géwël bareetul ñaankat a bëri
géwal bëreetul. ñaankat moo bari mais géwal bëreetul. ñaankat moo bari. waaw des fois nga dem ci xew. téeméeri nit ya fa nekk di wax lu baax doo xoolee ba ci biir. ñaara cay géwal wala ñett cay géwal pire man xew wu ma dem doo nee der ma xam ni géwal nga am géer. dëgg la. loolu yàlla may na ma ko. man xew wu ma mën a dem ci àddina. du ma nee der keneen ñëw ni der doo waxee rek ma xam ni fa nga bokk. doo dee lawbe dama koy xam doo dee géwal dama koy xam doo dee tukkuloo dama koy xam doo dee ñeeño dama koy xam. mais nag aar bi léegi dafa pëcc xoo. gis géwlu diaspora di dawal ab 4x4 am wala di compter xaalis wala di dëkk fu baax. nga ni fii neex na ñëw topp ko ci moo tax ma ne sax damay def formation. formation la. formation wax lu baax ku baax. moom ngay waajal. waaw maa ngi koy def fii maa ngi ciy waxtaan ak président Momar. fii laa koy defee seen influenceur ci salle de réunion bi. macha allah. incha allah rabbi invité nga si ñëpp. invité naa ci ñëpp damay def casting nag d'abord. da ngay def casting. damay def casting muy jigéen muy góor képp koo xam ne bëgg ngaa mën a wax lu baax ku baax man communication orale bu bien. incha allah rabbi bientôt dinaa def affiche bi képp koo xam ne bëgg ngaa bokk. dinaa def fi ngay inscrire ak fi ngay defee lépp nga ñëw ma lay jàngal communication orale du nit toogee ni nga ko mën a wayaane. te du mer ak xew fi nga ci mën a waxee lu baax te kenn doo échappé. doo déranger kenn yooyu yëpp dama koy def. formation est-ce que xam nga ni waxi géwél yi dama ci am diplôme. man xëy ci wax lu baax ku baax wax lu baax ku baax man communication laa jàng. macha allah man communication orale bu bien laa def. macha allah man mën na maa tiim nit di ko wax ay bal wax bu ma wax duma ci jaaraat. wax boo wax doo ci jaaraat loolu dinaa ci daal di ñëw waaye dañuy yeggali sànq suñu waxtaan bokk na ci géwél yi nga xamante ni dañuy géwél. est-ce que jàppoon ni loolu erreur la ci seen milieu bi ndax léeg-léeg tamit nit sant Diop nga tagg ko bëgg a jaar sa jaay ba est-ce que loolu mën na ne. waaw xam nga tamit des fois loolu day am des fois sax ñooñu di wax lu baax doo leen tegee téléphone. ñu naan la non bu ma vidéo. comme ça dañu mottali ko comme ça géwél mooy wax lu baax président Momar. ñu topp ci. waaw ñu xam ne président génn xaalis. ñu ñëw naa ne Momar ku baax la nangam du ko defee Momar du ma mayoon tey 100 000. may kee 50 000. am na ñoom te noonu la ñuy mottali ko quoi mais comme ça ñu fekk nit toog rek ñu ni der. wax la lu baax ñoom duñ ko def. maam ñoom kase. waaw ñoom kase duñ ko def. des fois nag mën na cee am nag. mais comme ça ñu fekk ni devant tout le monde. ci bâche wala fu ñu mën a fekk doomu aadama yi toog. nga jékki-jékki nekkoo géwél jékki-jékki ni der loolu c'est rare. dañu fekk ku ci mel ni Ismaïla Mbaye di wax lu baax wala Moodu Mbaye wala diaspora. ñu daan ñëw rek mottali ko seen biir. du ko defee duñ mayee ñi 100 000 may leen 50 000. ñu ci bari noonu la ñuy def mais nga jékki-jékki gis leen ñu jël seen propre responsabilité. amul. damay daal di ñëw ci ay questions yoo xamante ne ay questions pièges la. waaw comme que géwél nga te fu ñu la jox ko rek. waaw nga laal su ma demoon tey ñaar ba ñetti sant yoo xamante ne dama naan la sant bii de dama bëgg nga taggal ma ko. waaw. comme par exemple ma ni Diop ndax xam naa ne sax Diop moom yàgg nga di ko tagg. waaw Diop ak Aaronia Ndiaye Roqee Ndiaye borom maam Alburi yooyu xam naa ci lu bari mais xam nga sant dëkkul fenn. am nañ sant yoo xamante ni Diop am na sant Diop ñu sant Diop ñoom ay géwal lan am nañu sant Diop ñoom te ay galwal lan am nañu sant Diop ñoo xam ne ay géer lan loolu ñu ci bari xamuñu ko xam nga moo tax sant dëkkul fenn kii xool Momar mii mën naa sant Diop yow nga sant Diop mais doo leen bokk même tàgg te buñ bokk ay maam. te doo leen bokk ay maam kii mën nañ koy sagge Diop ak Aaroona Ndiaye kii ñu tëdd ko Diop ma sàcc bàcci Anta Jeebu yu bari dafa am ay façon. macha allah. est-ce que yaa ngi comprendre. sant dëkkul fenn. macha allah comprendre nga mën ngaa sant Samb man mii Samb laa sant am na ci ñoo xamante ne nii tey par exemple ay Samb la ay géer lan ba taay. ay géer lan ñii ay géwal lan ñii ay tukkulóor lan. sant moom dëkkul fenn. mais nag maîtriser naa ay sant yoo xamante nii nag samay nit ñoom ten jaral nañ ma ko tey exemple. ñooñu ñu may jàppale dama may ay millions yu bari dama may 4x4 dama teg ci condition yu leer. ma xam ñii samay nit lan bañu luñ ma dara. dama defal lu nekk ñooñu damay jàngi seeni maam ñooñu dañ ma koy jaral. macha allah. tey mën naa laa jëlee benn exemple ku ci mel ni Mansour Ndaw Ndukumaan. kooku sama géer la damay defal lu nekk. kooku bi ma xamee ni kii mi ngi may teral. parce que nag laa daa waxoon ni la nit du lay dimbali. te mënoo koo fay bu saw laa mañ jóg. dëgg la kooku looloo tax ma dem maîtriser ay maamam fépp. Fatick Xombal Ziguinchor fépp foo ma wax mën naa laa limal ay maamam. te xam ni moo lay teral. te xam ni kooku moo may teral. dëgg la waaw. maam lu ciy baax léegi tey ku nekk am sama kii nii sama géeru bopp la. kii sama géeru bopp la kon ci seen géew yi loolu day faral di am comme par exemple tey comme que yow laa invité nga ni man comme ni nga wax Mansour Ndaw moom sama géwél la boo xamante ne sama géwélu bopp la. sama géer la. waaw sa géeru bopp la. waaw keneen ak keneen tamit noonu la koy amee wala. waaw am na ñoom. wala yéen ñëpp rek foo leen jot ku baax rek wax lu baax la. waaw mais nag man du ma def loolu. ku ma gis rek ngay maye milliard ma ñëw xawma la xamaa ne ma la di la wax lu baax.
mais nag des fois sama nit comme ça la fois passée yaag moomoo am na benn waay bu ñëw ci ab tailleur ngeen ñëw ni ma kii suñu xarit la kii meilleur ami Momar la États-Unis la jógee suñu xarit la mënumaa wax Momar lu baax te kii xaritam la ngeen bokk même siège damay wax lu baax dëgg la mais comme ça nga jékki-jékki nag romb ni ñuy may xaaj nga ñëw ni der waajaa ngi loolu man moom c'est pas man d'accord ma loolu je suis pas d'accord doxale déedéet ginnaaw bi nga duggee ci milieu bi ban période nga xam ne nag wax dëgg fa yàlla rek man géwél diaspora damaa bokk ci géwél gi maa ngi commencé la xaalis wala nga dem ci benn programme mu neex rek nga jëlee fa ay millions yu bari nga ne léegi nag damay samp dootuma jaay dootuma dawalete leen dul samp ci géwél gi ban moment la waaw loolu wax nga ma question bu ma neex Mansour Ndaw mi ma tudd léegi kooku daf may ay millions yu bari masha Allah gaamu Tiwaawan dafa am mu ni ma yow yaay sama géwél préféré doo gisee sax duma estaté loolu ciy bind sama géwél préféré masha Allah chaque année chaque gàmm moom lay woote këram Tiwaawan du ma ñëwee mu ni ma yow yaay wax lu baax fii lu ñu fi wax yaay wax lu baax géwél yi nag mën na ñoo ne wax ci lu baax ma teral leen mais yow yaay sama géwél kilifa du fi ñëwee yaa may waxal yaa may jottali masha Allah léegi nag li ma lay wax ni yaakaar naa 2023 la mu ni ma yow del dëggal sa bopp boobu sax commencé gramme boobu ay yére yu yem fii laa daan sol di géwél waaw di géwélu mais nit ñu bari dañ la daan xeeb xam nga des fois nit xeeb la ci sa solu te du la xam dëgg la waaw des fois nit ñi dañ la daan xeeb fekk nu lu ñu la jox da nga koy yàq tey man ñu ci bari sax paa lañ ma teg comme ni may soloo nii des fois ma dox ci mbedd mi nit ñi ma wala sama commentaire TikTok yi wala sinam nit ñi ma yow ñaata at nga am comprendre nga mais ni ngay soloo nii moo tax ñu naan la yow ñaata at nga am Mansour moo ma def dëgg géwél moo ma del wax lu baax ku baax nga sant ne léegi bokk nga ci géwél ma sant ni léegi bokk naa ci géwél yi ma waxtaan ak ay paa géwél da wuti xam-xam gën a wut ay moo yu neex yu baax yu présentable ñu ne ma del sol grand boubou doo bëggee foo dem ñu respecté la del sol grand boubou cuub del sol grand boubou wax del sol grand boubou jes ne original yére bu baax boo gis mu rafet xott ci grand boubou doo gisee sax yére yu bari grand boubou laa ci sol masha Allah waaw tey nga ñëw ci milieu boo xamante ni peut-être milieu la boo xamante ni dafa bari ay nit ñii di géwél di ñii di géwél waaw waaye am na fi ñoo xamante ni ñoo leen fi jiitu waaw ku ci mel ni suñu Pa Mansour Mbaye waaw Pa Mbaye Péex waaw tey kan nga ci doon rêvé naan man de wax dëgg fa yàlla su ma sañoon mel ni diw kan la ci doon waaw Alaaji Mansour Mbaye c'est bien ndax dama koy déglu des fois dama toogee sama néeg ndax tamit nit ku ci nekk am nga kilifa kooku doone le griot du Sénégal Alaaji Mansour Mbaye la lay génneen dëgg la kooku foo mën a dem fii fu lieu public yi fu doomu aadama yi di daje doo demee sa Grand Théâtre bërki dem ma fa demee photom lañ fa taf dëgg la ak mag ñu baax ñi kooku moom ba may nekk xale ba léegi damay déglu ay waxam ba pare mu nekk géwél boo xam ne bi mu dikkee daa yokk waaye wàññiwul dara mu nekk koo xam ne école la ci ñun képp kuy géwél nekk ci réew mi di wax lu baax ku baax war ngaa roy ci Alaaji Mansour Mbaye kenn mosu koo dégg ci dara di wax lu baax kër kilifa diine yi aada yi borom ndombal tànk yi ministre yi président yi ku ñëw lu baax la séq ak yow masha Allah moo tax ma bëgg ñi nga xam ne ay géwél lañ ñu roy ci moom waaw te géwél ngay wax lu wax ñii géwél waaw ñii géwél yooyu yëpp na roy ci moom rek sagam ñoom ñooy dégg dugg nañ ci aar bi léegi yàqu na masha Allah ayca mi ngi noonu géwél diaspora lañ fi daal di daloon saa si ne fii nga xamante ne moom mooy Kër Seen Influenceur di émission boo xamante ne dafay faral di dalal ndaanaa yi waaye tey émission boo xamante ne wax dëgg fa yàlla képp kuy ndaanaan ci sa domaine di leen di daal di indi fii parce que ne seq yow waxtaan waxtu bi nag mi ngi xaaj jëm ci jeex waaye nag am na si loo xamante ne ay question d'actualité la muy sa relation ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck seen xamel nan la dooree balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy gouvernement bi ak li nga xamante ne moom mooy milieu showbiz. Wally sama xaritoog moom mi ngi ñëw ci comment vas-tu benn moo boom comment vas-tu ndakate ay doomam ak soxnaam du ko bëgg ak fameem comment vas-tu waaw comment vas-tu bi da koo gis léegi mu ñëw jóge voyage ñëw ay ñoom Mani Ndiaye Fademba ay ñoom Cheikh Ahmed ku mu nuyu nga ne ko comment vas-tu ba mujjoon na Wally sax fan yooyu mi ngi doon wax comment vas-tu ku mu wax ni la comment vas-tu léegi yàlla dogal son bi génn mu yaama sàggane bi mu tombé xewu bigi bi maa ngi koy nuyu de passage ma challenge Wally loolu mu àndaale mu ni kii kala ñu ni ko kii mooy wax comment vas-tu mu leen mooy challenge sama son bi ni mu ni waaw léegi mu estati ma moom ci boobu amaguma estati wat sabam mu estati ma daal ni kii laa def invité d'honneur tey Vogue challenge sàcce woon téléphone ba mooy ba ñu sàcc sa téléphone ma naan Wally sàcc nañ sama téléphone bi boobu xamagul sama tur mi ngi naan kii kan la kii di wax sàcc nañ sama téléphone kan la
ma naan ko mën la géewulu diaspora boobu maa ngi ànd ak Ismaïla Mbaye Nguudu Mbaye ñu baali woon léegi bi loolu jàllee ci suba ga mu xëy yeewu vidéo yi viral soxna Aïdara maa ngi koy nuyu de passage ñu ko tey daal diaspora mii mooy wax comment vas-tu te xale yëpp dañ koo bëgg jëndal ko téléphone fekk na boobu maa ngi fubal mu woo ma maa ngi ci veden bi di fubal si amel woo ma ne ma waali woo na ma nee na nga ñëw kër ga tey man ko loolu moom amul waali wóolu ma ma waali woo na la gis ngeen sax travers Sénégal gis nañ vidéo yi waali fekk ma ca terrain ba dawal otoom fekk ma ca terrain ba ni ma yow laa doon wër duggal ci oto bi ñu dem kër ga ma jox la téléphone iPhone 14 laa réer la woon ma ñëw mu jox ma iPhone 16 Pro Max bu bees tax boo xam ne maa ko daj macha allah foofu la suñu xamante léegi mu ne ma del ñëw ci kër gi sa kër la daal di woo gardien bi Mouhamed dama ko mës a fàtte ni ko kii saa bu ñëwee ci kër gi bàyyi ko mu yëg ci kaw macha allah waali moom loolu la ma defal muy nit ku baax muy nit ku ma bëgg barki démb Njaay bi ma xawee feebar ni grippe bi jàpp ma dama ko vocal ni ko président damaa grippe de dangaa grippe bàkke borom Touba mu ne ma dangaa grippe diaspora ree ba sonn vocal baa ngi mu ree ba sonn ne ma waa léegi yónnee ma numéro wéef bi maa ngi lay wéef nga dem hôpital gi man ko noonu dem naa hôpital côtelette rek laa bëgg ak lu ma jënd garab yi yooyu mu seere ma te yooyu sax jënd naa ko ba pare mais waali moom c'est bien quoi waali moom dafa baax waali moom nit ku baax la macha allah nit ku baax la macha allah acca mi ngi noonu Géwël diaspora xam naa ne comme ça su ne ni ma koy faral di waxee rek da nga nekk ci réew mi bokk ci réew mi di wax lu baax waaw tey ñu nekk ci gouvernement boo xamante ni gouvernement bu bees la jeunes yi bari fal ki nga xamante ni moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ñu naan réeroo am na te en tant que koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi bokk ci dëkk bi lan ngay wax suñu gouvernement bi tey boo man tamit kàddu boo di dénk man kàddu lay daal di doon waaw loolu moom dama ci sawar pour waxtaan ci ndax man ci réew mi laa bokk man carte d'identité Sénégal laa yor yoruma bu malien yoruma bu congolais dëgg la actualité yi am ci Sénégal lépp dama koy lire ndax man du ma am lilaar maa ngi jàng te xam naa bu baax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñaar yàlla moo leen boole kenn mënu cee dem bàyyi sa morom dëgg la Ousmane Sonko ginnaaw yàlla ak yonent bi ak ñaari waajuru Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moo tax ñu fal Bassirou Diomaye Faye dëgg la ndax biñ ne ko yow mënoo dem candidat dani am naa ko ma mën a samp comme man ñu ne ko kan la mu ne Bassirou taxawal kon ngal la Bassirou Diomaye Faye bu la dara jay wala bu la kenn influencé ba tax nga bàyyi Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko ñi gën a ëpp pouvoir ci Sénégal Ousmane Sonko mooy premier dëgg la Ousmane Sonko moo ëpp pouvoir ci Sénégal bàkki Serigne Touba looloo tax man ma fonk man Ousmane Sonko dama koo bëgg ndax sellam ak xam-xamam ak di jàppale doomu aadama yi ci état d'esprit bi nga xam ne moom am na ko mais di fekkoon maay Bassirou Diomaye Faye da ngay téye Ousmane Sonko sa fukki loxo ak juróom ma sàmba ma demba ba mu xëcc seen diggante ndax bi lépp mu maytee mënoon naa xëcc soxnaam fal ko ni ko demal dëgg la wala mu xëcc rakam fal ko ni ko demal wala mu xool ab xaritam ni ko demal mais daa xool yow mi nga xam ne doy nga ko mun la Diomaye Faye demal yow yaay nekk sama candidat li tax ñu fal ko yàlla la ak ñaari waajuram mais Ousmane Sonko mu di fekkoon 100 la Ousmane Sonko moo def 80 moo def 80 ba Diomaye Faye toog na respecté Ousmane Sonko te fonk Ousmane Sonko te teg ko ci programme bu leer te bàyyi ko lépp li mu ko jox ni ndombal tànk yi mu ko jox na ko bàyyee bu mu ko ci wax waw na wala tooy na bàyyi Ousmane Sonko doxal man loolu laa koy conseil te loolu it la waa réew mi bëgg loolu it la waa réew mi bëgg Ousmane Sonko moom ku bëgg jàmm may ko jàmm ku bëggul jàmm doo am jàmm bàkki Serigne Touba ku ko mayul jàmm doo am jàmm ci réew mi ndax li yàlla dogal ci moom dogal na ko ci moom ba pare xale yi bëgg nañ ko sinis bi bëgg ko maire yi bëgg ko paa yi bëgg ko nag na beneen ministre woote Ousmane Sonko woote nga xool macha allah ñoom daal loolu laa leen di te nañ gën a yërëm sénégalais yi wàññi dund gi wàññi ceeb bi wàññi yàpp yi wàññi suukar si wàññi diwlin gi wàññi essence yi wàññi taxi yëpp loolu daal laa leen di conseil ndax tamit sénégalais yi ñoo leen fal ay congolais falu ñu leen ay malien falu ñu leen nañ wàññi dund gi jàppale sénégalais yi te gën leen a comprendre ndax xam ne ba yëpp méttee sénégalais yi taxaw fal leen ñoom faluñu seen bopp sénégalais yi leen def leen mel nañ wàññi lépp te gën a doxal compréhension ci sénégalais yi te am yërmande loolu laa leen di conseil Aïcha mi ngi noonu Géwël balaa may ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy si diggante ak sa yaay ndax boobu émission bi foofu lañ koy daal di daarooy waaye nag foofu lañ koy daal di wàccee ndax day émission boo xamante ni comme ça su ñu koy faral di waxee émission bu relaxé la waxtaan la amul dugg ci vie privé kenn nii lañ koy daal di waxtaanee ku nekk relax moo tax yu ci bari diñ ci faral di génn mu doon loo xamante ni saa su ne gisoo ñu ñuy signalé sax que ni minute mi ngi waaj a jeex waaye dafa am benn réseau boo xamante ni
Sénégalais yi bari dañ ko daw uti ko tubaab bi jëlee ko réseau boo xamante ne pour liggéey la ñun ñu fa yàqante muy TikTok bi. loo ci wax. waaw xam nga doomu aadama bu ci nekk rek doo amul loo rus wala amoo loo jomb. daanaka mën ngaa def sax yaa quelque chose et tout moo tax kilifa dafa am solo. dëgg la. man benn anecdote 6 mois ci kanam ci ginnaaw xaw ma 3 mois. Roxu génn na ma fi di ko nuyu de passage Roxu. génn na ma fi wax ma fi ay wax. tey mënoon na maa génn tontu ko comme na ma waxee ak man. mais dama am ay kilifa bi ma waxee dana ma kii jigéen la te sa ndey la. comprendre ko te nga bàyyi mu sedd ndax yow xale nga da ngay soog a débuté. te bëgg nga sénégalais yi xam la bëgg nga sénégalais di la jàppale te da ngay wut fépp ngay dugg. dëgg la kon am na ci yoon te bu la ci kenn dégg wala kenn gis la ci. tey looloo tax lu ci bari ma tegg ci sama tànk. mais réseau yi des fois man damay rus sax man bàkki Serigne Touba. tey lu la ëmb ci Sénégal doo duggee TikTok gis ko. dëgg la TikTok bi xanaa xamoo ni man dem naa Siin. dem naa Dubaay. dem naa dëkk yu baree bari. mais doo demee seen TikTok yi ñoom. xam nga dëkk boo nekk rek loola la lay indil tey doo demoon Mali. si na TikTok Mali da la koy indil lu xaw a bari. comprendre TikTok moo bindee noonu. mais gis nga doo demee ay Siin ay Corée. ay Dubaay. seen TikTok yi xam nga lan lañ ciy def. seen industrie yi la ñuy wane seen usines yi. ni ñuy defaree ay oto. ni ñuy defaree ay cheveux. ni ñuy defaree ay verre ni ñuy defaree ay montre. ni ñuy defaree ay machine ordinateur. billaay seede yàlla loolu lañ ciy def. waaye boo duggee Sénégal mais doo duggee Sénégal. bu ma fonto sama weeri sama diw bi. yow yaa ma waxul lii yaa ma vocaloo lii. da ngay dugg rek vocal baa ngi nii xaaral ma teg ko ñuy déglu weer doomu aadama yi loolu après lan nga ciy gagné. wallaay dëgg la xaawi sutura doomu aadama. dëgg la te yàlla dafa ni wala xadd karam naa bani aadama lépp lu ma bind doomu aadama ma ci gënal. dëgg la yàlla dafa suturaal doomu aadama. mais bàkki Seydina Muhammad doo bëggee xaawi sutura doomu aadama ñëwal Sénégal. bàkki Alaaji Baara Fàllilu sutura soo bëgg a gis ñu xaawi ko dugal Sénégal. surtout ma TikTok bi. maanaam yàqante bi gis nga des fois nit yàq nit sax te xamoo ki ngay yàq. dëgg la des fois nit waxal nit lu ñaaw te ki ngay waxal lu ñaaw de malgré tout ça xamoo ko jëflante wu leen. wallaay dëgg la moo tax des fois di nga gis nit. naw ko jaxasoo ak moom bañ ko. di nga gis nit bañ ko jaxasoo ak moom bëgg ko. dëgg la moo tax doomu aadama yi nan def revue culturelle nan delloo si seen xel. man de du ma demee ba nar a wax lu bon yàlla na ma safara jël àddiya. macha allah du ma wax nit lu ñaaw. du ma jëw nit du ma yàq doomu aadama. macha allah des fois ma maîtriser dara xam dara nga laaj ma sax man la xaw ma de. dëgg la ndax àdduna moo toll foofu. mais Sénégalais lii ñuy def nii nañ ko bàyyi yii amul sens. dëgg la convoqué nañ diw nga génn ci TikTok bi woo nañ diw épinglé nañ ko. 8 milliards. sàcc la nangam xaayu suturaam kooku am nay doom. kooku am nay jabar am na famille. diw joteeg diw nga ne diw de moo saaga kii vocal yaa ngi nii moo doon jëw kii. vocal yaa ngi nii yàq ñaar yooyu ñoom ñaar te dañoo approché woon daan liggéey daan ànd. nga fexe ba ñaar yooyu séparé wu léegi après nga lan nga ciy gagné comment faire. dëgg la ndey ak doom nga bëgg leen a jaxase baay ak doom nga bëgg leen a jaxase ku bokk ak nit ndey ak baay nga bëgg leen a jaxase. ak waxal nit ku lu amul. waxal nit lu amul sotal ko. moo tax Aziz Ndiaye nit ku am xam-xam la maa ngi koy nuyu de passage. mais nag Sénégal doo fi siiwee. xaaral lu bari daan ni interview boobu seetaan naa ko. mu ni da nga koy wax say doom wax sa famille. doo leen déggee ëllëg seen papa ñu ne lesbienne la. bu leen bett bu mu leen bett. doo leen déggee ñun jaakat dorog la. doo leen déggee ñun góor jigéen la bu mu leen bett ngeen baal ma ci kàddu bi doo leen déggee laneen ak laneen bu mu leen bett. nit ku siiw Sénégal bëggul ku siiw bëggul ku nekk on top wala ku ñuy dégg wala ku ñuy wax. Sénégalais bëggul loolu. moo tax lu ci bëree nañ bàyyi xel te xam ne bis penc dina am. te gis nga procédure yi dina métti lool fee. dëgg la te yàlla fii lay lancer procédure bi fii la koy commencer contrôler. nga dox doog a ñëw. wallaay ndeysaan moo tax nañ delloo si xel yi. te am na nit ñoom teen kenn du leen laal. dëgg la am na doomu aadama yoo xam te ne kenn du leen laal kenn du leen wax lu ñaaw kenn du leen def lu bon. am na doomu aadama yoo xam te ne wax ñu ñaaw dañ leen waxal. wala ñu ñaaw lañ leen sosal. wala lu bon lañ teg seen kaw. moo leen andil feebar ba tey ñu ñibbi. dëgg la am na ci ñoo xamante nii moo leen andil feebar ba tey ñu nga tëdd seen kaw lan mënuñoo jug ndax wax bu ñaaw bañ leen waxoon. wax bu ñaaw du ñëpp ko mën a dékku. dëgg la du nit ñëpp lañ mën a wax lu bon. du nit ñëpp lañ mën a wax lu ñaaw am na nit ñoo xamante ne loo leen wax lu bon wala loo leen wax lu ñaaw. rey nga leen. dëgg la am na nit ñoo xamante ne loo leen wax lu bon wala loo leen wax lu ñaaw. loolu moo leen a gën a may. fit moo leen a gën a mën a
def loolu li ñuy def ci doomu aadama yi mais am na ñoom tamit kenn du leen wax lu ñaaw moo tax sénégalais yi maa ngi ñaaxaat di leen ñaan na doole si seen xel dañ gën a bokk ndey gën a bokk baay mais Sénégal métti na bàkk seen Tuubaa des fois sax man damay tiit naan damay reculer man des fois man diaspora damay reculer man dama naan naa arriéraat ndax da ngay jàpp ni peut-être dëkk la boo xamante ni yàqante bi dafay bari liggéeyante bi bari non liggéeyante bi sax moo ci gën a tuuti léegi xoole armée yi léegi fu ñu raxas wala fu ñu bale wala fu ñu lii da ngay gis ñu def fa ay liggéey ñaaw suul ko ci armée yi génne fa ay saaku xoola guy yi armée yi Pikine yi barki démb xoola guy yi daaj fa ay affaire loolu nga yàq doomu aadama nga yàq dundu doomu aadama léegi lan nga ciy jublu wallaay amul sens léegi yow lan la lay apporteel wallaay dëgg la diaspora mi ngi dem nga dem liggéey ko ba diaspora mënatut a dem fenn nitalu ma ko sama bopp kii mi ngi dem nga dem liggéey ko kii mi ngi dem nga dem téye ko après yow lan nga ciy gagné wallaay dëgg la yow mi ko téye sax mënoo slip sëpp yow mi ko téye sax mënu kenn xamula kenn déggu la loo def mu bon loo wax mu bon nekk baadoo la sa dara baaxul sa wax baaxul sa noppi baaxul te boo defee lu bon pare li ngay daanaka da ngay gën a taxaw doo defee lu bon pare mais da nga koy réccu sax mais fekk na boobu rek fekk jëf fees xam nga doomu aadama bi nga xam dem nga liggéey ko ba mu yàqu li coon sekk wayoon doomu aadama nga dem liggéey ko ba mu sànk dul àq yaayam dalee wala baayam bu suma la mbaaw xam nga loolu tamit mais nit ñi bàyyiwuñ ci xel wallaay dëgg la man de bàkki Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar du ma demee ba nar a wax nit lu ñaaw wala jëf nit lu ñaaw wala yàq doomu aadama wala liggéey nit suur bi ma koy def yàlla na ma yàlla jël macha allah ayca am na solo Géewul Diaspora lañ fi daal di dalaloon saa su ne comme d'habitude ni ñu koy faral defee rek jàmbaar la joo xamante ne nag wax dëgg fa yàlla réew mi bëgg nañu ko ba pare te ñu ngi ko ñaanal suñu borom yeggale ko ni yoon ndax nag jàmbaar la joo xamante ne fu mu waxee lu baax nga daal di kontaan waaye nag waxtu bi mi ngi xaaj jëm ci jeex mais am na si loo xamante ne mënuñu ñëw toog ba dem te duñ la ko laaj balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kër gi di seen influenceur muy sa diggante ak sa waajur wu jigéen ndax nit ku nekk nag wax dëgg fa yàlla da ngay ñaan yàlla bokk si ñi nga xamante ni seen waajur dañu leen di tiitaroo waaye pas ñu leen di tiital yow leeram sax si waajur yooyu nga xam si doom yooyu nga bokk mooy ñooñu nga xamante ni seen waajur yi dañ leen di tiitaroo ndax kër gis naa nga jël ab oto buñ la may yóbbul ko sa waajur wu góor mais sa diggante ak sa waajur wu jigéen laaj nga ma question bu am solo ndeysaan sama yaay maa ngi koy nuyu de passage nit ku baax la sama yaay dafa sonn sama kër papa sama benn maam avant muy gaañu daf ma daan wax naan ma sa famille yaay ku ci góorgóorlu di nga am dara sama yaay dafa daj lu metti sama kër papa man sama yaay dëkk village la sëyi dëkk bu naan jogo daj fa lu metti lu fa lu metti ba lépp tey fekk ko fa macha allah sama yaay li ma koy dégg téléphone sax daanaka du bari semaine bi mën naa ne 3 fois laa ko ciy dégg ndax moom daf ma rus sama yaay doonul nit koo xamante ne tey malgré tout ça comme ça day tëb rek woo ma wala lii sama yaay farata rek la may wax du ma wooyee defal lii gis naa sa benn vidéo defal nii defal lii sama yaay man dama ko rus moom daf maa rus man rusuma ko mais moom daf maa rus comme ça moom du soxla woon dara sax ma sës nii bala mu maa woo day metti ndax moom daf maa rus moo tax des fois ma naan ko doo bëggee dara dee ma ko wax wala nga ma koy vocal wala ngay wax sama rakk yi ñu may vocal ñu ma koy wax sama yaay nit ku baax la jigéen ju baax la jigéen ju yaru la jigéen ju bëri valeur la jigéen la ku yor ak njabootam jigéen la ku yor ak njabootam ci yoonu siraatal mustaqiim yéen leen ci diine yéen leen ci lislaam sama yaay géewal piir la mais du toogoon fii da nga naan kii am mbàkke la du siggi xool nit sama yaay liggéey rek la xam macha allah tey ban moment ngay fàttaliku mu metti lool nga doon xale ni maa ngi ñaan yàlla génne ci sama yaay ci situation bi mu ne waaw loolu moom bari na sama yaay bu njëkk dañ daan màggal si Touba mais du daan màggal si kaar lañ daan dugg ak ay njaga njaay wala oto ndagg oto pose mbaar boobu sama papa moo yor oto pose mais du daan ñëw dañuy takk ay lujum yu bari ak ay soble takk ko ci oto bi dëkk yi daan jóge sori daawuñ am tëli raanaa lay doon ba biir Touba mais dama daan xool période boobu ma naan yàlla na ma yàlla may oto ba ma jox ko samay waajur pour du ñu ñëwati Touba ñu am ci oto bu baax bu ñu dugg moo tax koroog ba ma defalee loolu sama papa loolu mébét bu ma yàgg am la mébét bu ma yàgg am la sama yaay nag daan toog yëf yi des fois muy metti des fois muy metti man nekk xale mais sama yaay bañkat la sama yaay bëggul kenn xamal ko dara nit ko am sutura la nit la koo xam ne nit ko bien la waaw moo tax daal yàlla na saa borom guddal aw fanam am naa yéene ci moom ba may nekk xale ba tey nii ma doy insha allah rabbi sama yaay bëgg naa koo teral bëgg naa koo jàppale waaw ndax dafa am situation yu metti yu mu nekkoon
instant bi sax macha allah ay doomam ñi ngi tabax kër ay doomam ñi ngi liggéey ci usine ay doomam ñi ngi liggéey macha allah di ko jàppale lu ci bëree bëri wàcc na ko moog sama papa. mais sama yaay daal dama koo bëgg dimbali te yàlla tax. macha allah waaw. jërëjëf géwél VIP géwél diaspora mu naan géwél VIP nga sax. wax dëgg fi yàlla ndax bokk nga ci géwél yi nga xamante ni lu waaye mën a toll ci daraja bokk na ñi nga xamante dañ la woo këram nga wax ko lu baax. waaye nag da ngaa ñëw kër goo xamante ni nag wax dëgg fi yàlla képp kuy jeune bëgg fi ñëw. muy personne influenceur bi nga xamante ni wax dëgg fi yàlla émission la boo xamante ni ñëpp ñu ngi ci daal di teew. waaye nag fondateur di Momar Business di jàmbara joo xamante ni kenn ku ne. bëgg nga xam ne moom ndax dimbali gi mi dimbali jeunesse bi. lay wax ci jëmm jooju ak agence boobu nga xamante ni moom mooy seen influenceur. waaw président Momar maa ngi koy nuyu de passage di nuyu équipe bi ma fekk yëpp. kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di la nuyu yow mi tamit moomoo nit ku baax chef de protocole. Momar. waaye Momar li may wax ci moom bari na. te li ma mën a wax ci moom bari na xajul fii ci télé bi. dëgg la waaye nit la koo xam ni il est temps président recevoir ko ni ko toogal mu toog. dëgg la ndax tey di nga fi dégg ay artistes. wala nga dégg fi ay lii nu mu tudd comment dirais-je animateur. nga dégg fi ay influenceurs. ñu bëree bari bi ñu soog a débuté amuñu woon xam-xamu maintenir seen carrière tee ko amee. li ñu war a def ñu def ko. fi ñu war a dugg duñ fa dugg fi ñu war a dugg ñu fay dugg. li ñu war a def ñu koy def. mais Momar loolu lépp tey. bi nga réeree di tëll xam nga man doo ne tëll Sénégal ñu jël la rek. am na ci bari yom te doo amul ku la coloniser tee la. dëgg la mën ngaa def ay failles yu bari. mais Momar loolu la génn ci influenceurs yi ak influenceurs yi. ak képp koo xam ni porteur de voix nga wala képp koo xam ne ñu ngi lay dégg ci réew mi. Momar tey am kër goo xam te ni fii la nekk ci Géejawaay. muy recruter ay doomu aadama yoo xam ni. defal leen formation indi leen fii Momar rek. mën na laa bañ a sax defal formation ay booyam rek mën na laa defal formation yow. ku ci mel yow mii rek mën naa laa wax benn affaire. yow mii rek mën ngaa defal formation bu mucc ayib ndax yow ci formation Momar nga jaar. dëgg la. di jàppale influenceurs yi yëpp di leen dimbali ci wàllum contrat wàllum publicité. wàllum lépp tey damay gis des fois benn influenceur dem fu ci mel ni Orange. exemple wala fu ci mel ni yeneen lii. yu siiw yi. nga gis Momar toog ndeysaan ànd ak influenceurs yi damay fier ci moom di ko xool. ndax tey influenceurs yi mënu ñëw yóbbu foofu seen bopp. dëgg la Momar mii moo toog fii. coordonné ak ñooñu liggéey ak ñoom ni ko andil ñu diw ak diw wala andil ñu tant ay personnes ñu liggéey ak ñoom Momar moo def loolu kon ku def loolu nañu bàkk jàmbaari ndax yambari dëgg la ak kaña sax doo ko dàqee moom dugg ci pax doo bëggee mu génn da nga koy xëppum ndox Momar jàmbaar la Momar il est temps sénégalais yi gën koo fonk ndax fonk nañ ko ba pare mais damaa bëgg rek gouvernement bi nañ ko woo ni ko toogal mu toog ñu tëkkaat ko ci conditions yu baax gën a soqali liggéeyam gën koo dimbali ci ay côté ndax koo xamante nii li président war a def te Momar di yem rek ci defal la ay contrat yemu rek ci lii ndax éducation bi mu lay def moo gën a baax ndax doo dikkee moom yow miy wax ak moom sax da ngay xam ne kii am na éducation. dëgg la li naan nit ku ci nekk bala ngaa dig la sangaay na nga fekk nga sangu ba set Momar mii daa sangu ba set yar ak njabootam ci set ak civilisé ak communication yu baax doo dikkee yow da ngay am envie sax pour kii ngay waaj a liggéey da ngay am envie approché ak moom. dëgg la kon yemul rek ci jàngal la ni ñuy nappe dalaa jox gaal jox la mbaal jox la lépp war na li ñuy nappee ba pare def ci yow xam-xam bu baax. dëgg la man daal maa ngi koy ñaanal yal na ko saa borom gën a defal jàmm. ci bàkki Seydina Mohamed ci bàkki Serigne Touba mi nga xam ne maa ngi moom ñoo ko bokk. maa ngi ñaan Momar. business attitude. foo egg ren balaa déwén yal na la dégg fu ne ci àdduna yal na dund ba président boole la ci gouvernement am président bu toog Sénégal boole la ci gouvernement am ci bàkki Seydina Mohamed. macha allah jërëjëf. géwél diaspora lañ koy daal di wax ñu koy jaajëfal bu baax a baax teew gi nga teewul suñu plateau bi waaye tamit di jaajëfal mbokk internet yi nga xamante ni yéen a escorté woon émission bi nga xamante ni moom mooy Kër Seen Influenceur di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci xarala gi wax dëgg fi yàlla maa ngi lim ñëpp di la jaajëfal bu baax di wax ni kontaan na di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Momar waaye nag tey dañ fi am gan muy Zane Events Zane Events di événement boo xamante ni wax dëgg fi yàlla le 24 décembre la foofee ca Tivaouane mu ciy sargal képp koo xamante ni doomu Tivaouane nga mu ciy woo ñëpp wax dëgg fi yàlla muy jàmbaar joo xamante ni yàgg na ko def bu ma jumul bi mooy 5e édition bi muy jàmbaar joo xamante ni képp kuy autorité ci Tivaouane di nga fa daal di teew man nag DJ moom maay fa te dañ may seral maa ngi ciy woo sama nit xam naa ni sax boobu man a yow ñooy ànd incha allah rabbi incha allah ñooy demandoo amul benn problème amul benn problème bu baax di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen nekkoon ci xarala yi di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan fii ci Cinevox Plus ak Kër Seen Influenceur jërë ngeen jëf